batay ma taxaw ak ki suma papa bi taxaw suma bor ñu fas ene ko laaj rek mom tam luy xalaatam ci reey bu metti bi ci dekk bi ndax reey bi doona lo xamne comme nima ko nekk di waxe rek doyna waar papa xawma yow nak lan moy sa xalaat ci reey reey mi naka lañuy def ba fanka ko ndax fu nekk ni metti na assalamu alaykum ma ngi di neuy yeen wa télé bi té di leen ñaanal yalla saxal leen barkel seeni liggéey laaj bi ngeen ma laaj contane na ci ñaar rek mom mo téy rew islam ak nguur jàngale danañ déllu wat ci jàngale yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran ak sunna yar ci njabot gi fokk ñu éssalat yar njabot gi bi ci top moy nguur gi dinañ jël sen dawar parce que nguur dañ ko ragal ñele islam lañ nekkal ñaar ñi ñu koba njabot gi neson bi ñu leen koba su ko defé nak fokk ñele dinañ taxaw ñi taxaw julidi nañ taxawat delo yarat njabot gi lool nak du mëna am luddul ñu delu wat ci alquran ak sunna fokk daara yi éssalat ñu dékkalat njang mi su ko defé bobu itam yar bi ci kër gi ñu yar ndax kenn du yaro ci mbéd dafa yaro ci biir kër gi genn ci mbéd li waral yar bi li waral réenté bi yépp yar bu manké la yar bi manké na moy fañ wara jaar dañ ci bayyi lu bare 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 bi ci top moy nguur giir fokk ñu jël droit parce que ñom lañ ragal lu nit di def buñ ne police nga ñew wala militaire de nga tiit di nga ragal fokk ñu jël seen système ñom itam ci njabot gi way islam bi ño wara jitu delo wat yar borom kër pénès bu nekk sa njabot nga yar ko so munta wax ko mu jang sang outal ko ko xamne dina ko jangal private ci kër gi parce que yari islam dafa yar nit lool gis nga ko deg ñu ne def na tafar joge wut ci daara ku joge ci daara du ko def mu waaw kon nak iskulin ken mënu ko ñak waxu ne baxut waye nak nañ ci bolé yari islam ba nga xamne iskul bi daf ci fekkon suñuy mam nga xamne ñun ci lool lañ teunk won bala iskul kon iskul bi na and ak yari islam bu ko defé yari islam bi du mëna am fokk ñu jokko oustaz yek borom xam xam yi ñi fi togal yoonte bi sallam buñ la yaré di nga xam fo tek sa tank soko rombé nak dem ci yenen ghetto yi shaytané mëna fa ñew ëppé la doole lo xamné di nga jëfo lo xamné waro ko jëfo bu boba moy war yenen yi yar bit bu amu ci kër gi bu xalé bu génné lu né mëna ko def parce que du ragal ken nguur giit buñ jël système nit ñi duñ leen ragal fokk ñu jël système yi doxal loi nguur su ko defé ñu ragal lool dina tax mu wañi lu bari li daal bokk na ci li nga xamne suñ ko taxawé yok jéggo ci fandu yoyu ray beek yu bari mën na wañé ko suñ na xalé amuñ liggéey deug la réew mo dem lolo fane way du fi ñak liggéey ñu yéré enté réenté wu ku ne gom nga yalla ne li war sa ding ko am yonnati bi sallallahu waxna ci ben hadith ne lasta tabtu rizqa fa inna lam yakun abdul li mota hatta yabluqa aqira rizqi huwa law fa ajmilu fi talabil aqsil halal wa tarakil haram amul ken kuy xey te dur yalla mo la jox sa warsak boko yakamte nak fo nga def lu dowlo yonte bi sallallahu mu ne dalal te xamne bul yakamte sa warsak xadi ci ak ñoom du jax way dafa wax ben jami yalla du dund ba joge ko fi te jelo sa warsak bam jeex nga door oji sa borom mu ne ko rafetal len outil bi jeli le baye le arab su kenn ku ne tanko ci lolu le lo xey rek nga dem dab sa warsak lo am doylo ko yalla rent bi dina wañeku so gisse adina bi tang gem yalla gi mo manki ci ñun waye nañ delu wat ci gem yalla gi na du mëna am du dun ñu delu ci alquran ak sunna assalamu alaykum wa rahmatullah assalam contane nen toro papa yena ko degandor momit waxna ci xalaatam waye ba tay rek duñ def dara lu def ni dox dem lijeenti wat kenen koku mom tam wax ñu ci xalaatam ci mbiri reey bi lo xamne momu ra safara reey ya boy wa Block TV ñew jakarlo yo fas ene waxtaan ak yow si ray bu metti bi nga xamne fani mo nek de xew ci dikka bi mu doon lu doy wa doon lu jaaxal nit ñi te tital nit ñi ndax xamuñ fuñ jëm fas ene na laaj ndax xam nga leen lo xamne soko waxe tay mun askan bi mun nañ ci jange bam safaral de bu metti bi wala lo am pour wax nguur bi pour ñom tam lan lañ ci mëna def dal pour ray bu metti bi wara wañe ko ci dikka bi ana xalé ñuy bay seen xet rek ba paré yar bi tam mo gëna manki xalé légui dañ ñëmëñ lu nekk ñëmëñ lañ ko ragal luñ daal lool la da nga gis na xalé kuy tok sa kër ba paré so amé respect seen kër so gëné tamit lool rek nga wané waaw xalé daal nañ bay seen xel lool rek la wa xalé nañ bay seen xel légui yow lo xalaat ne ku ray lool lañ ko wara def ku ray
Eh, comme fi muslim country rahit na dafa xala metti way suñ defone ko ray ñu ray la di nga gis na dina wañe bu baaxa ba way da nga gis na ko ray koku mom de na yow ñu yobul la ci prison bi su yagee ñu bayyi la xam nga da nga gis na kenen tamit su ko defé tamit dafa xelane su dem ci prison bi rek su yagee ñu bayyi ko mom tamit lool la a dig nga comme nim ko waxé re mu ne ko ray ñu ray la mom xalaatam lool la yalla baxna batay xamna yalla dina ko safara dina ne jere jef ya boy contane nen torop ci interview bi.